عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلغي جي مر مدجيم ني ام بك تي كونتانت دي بارتاج لي ين سوني فيديو ان شاء الله دي لن واخ بولين فاتي دي ابوني دي لايك فيديو يي دي بارتاج نغوك واتاي جي دو كارول لنج فاسيني ديفار لغي دي نانتي ديف توتي سيترون دي نانتي ديف اوسي جينجر موي جينجامبر بي dinañ ci def aussi anana légui pour commencer damay jël sama ki bi ma dag ko sama carotte bi carotte ba ngok xam nga des fois dañuy fakk ni ki légui mi mën nañ ko def jus comme niñ koy toggé mën nañ ko defé non aussi jus ji neex la te yomba na defar ndok wala legi dama koy dag ni dag yu yem sino day yaq sama lam yi légi dama indi sama ginger aussi dag ko def ngok légui anana bi duma ko xol bi sax ni la koy defé dag xolit bi comme après dama koy ki seg dama koy def ak xolit bi ngok def touti ndox ci bir ki bi pour que mu man ma aidé à mixer dama sey def touti ndox rek legui ma indi sama citron legui tay mom citron bi dama ko sey nal legui dama indi sama plongeur bi mungi ni dama am sama couleur rafet ma sha Allah mungi amna sama couleur rafet ngok legi dama koy dal sama gaay nak de len commenter nak yene tol ni ñaari kuddu rek légui damay daal di ki yëmba légui am nañ suñu couleur bu rafet couleur orange bu rafet masha Allah ngok ngok masha Allah baxna ne légi suñu zebra ngok masha Allah ñu def li rek ngok légi suñu zebra ngok masha Allah nekhna ngok Inshallah.
bu len fatte di like di abonner di partager di commenter aussi machallah ñu ngi leen di jox dig dajé ba benen yoon.